نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار بسم الله الرحمن الرحيم. الوهاب الرزاق الفتاح إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إن مما يفرح القلب ويثلج الصدر أن للمؤمن ربا اسمه الغفار والغفور والغافر والتواب والعفو مك جولي دي بوكنا سي ييف ييغا خامني بوكو ادي گم يالا جي خلاتي دا فاي گنا دالال ام خلام دا فاي گنا ساوارلو اي تيرم سي توب سون بوروم داي تاخ مو گنا ام كوراج سي فقي اي جيغو جيم سي بوروم تبارك وتعالى moy nit ki fatlikou ni man day sama borom moy borom tour yu sel yi di beug ñew moy al ghafir al ghafur al ghaffar at tawwab al afu man de mbokki dina wax ni kep ko xamni day sa xol noy na lol ci daanu jël ci alquran ay gi ñew rek nga ni ji la doon xaar alquran mo mel lool kep ko xamni seenen nga lool ci sahaba ya dund sahaba bo deg rek da nga nan ki nak la doon xaar waye japp na ni turu yalla yi subhanahu wa ta'ala ku ca mel nona bu yexse rek da nga nan bi mom moy sa boss bobu lay xaar man de wax deug yalla sa jëm ji la mëna xam waye tour yi dajalo tay mom wax deug yalla bokku na ci yi nga xam ni day ah bu doon ab jël la dama wax mon na ma daanel ci ab jël muy ñett yi bo ñent yi wala juroom yi ndax dama xam ni wennu tour bari ay ndariñam tax muy xotteku di xotteku di xotteku lepp rek ngir gëna yaakar lo nit ñi deug deug ndok biñu jëflante ak bur bu melni sun borom yalla tabaaraku wa ta'ala man day xamna ni am giñu am bur bu tuddu al ghaffar wal ghafur wal ghafir wat tawwab wal afu ah dalal na sama xel lol wax deug yalla leg leg di nga tit nak tita nga jo xamanteni wax deug yalla da ngay afole ba doto xamati fan ngay tek sa tank ndax amna yenn ay yo xam bokoy deg ci alquran am yenn xéeti tekk yo xamni bokoy dégg ci njangala yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam am yenn njaakum ak girawali yo xamni kuko def nenañ nangam mo la cey fekk wax deug yalla mom budé nit nga té xam kan moy sun borom wa tita gi dana la afara la do xam fo jëm waye bo wulbati ko ci ref ga nga gis nak ni sun borom tabaaraku ta'ala ni ngay jëflanteel day moy al ghafir moy al ghafur moy al ghaffar al ghafir ak al ghafur ak al ghaffar ben bu ci nek sigha mubalagha la ghaffar fa'al ghafur fa'ul ghafir subhanallah manam da ngay gis ni borom bi tabarak wa taala melokanam yi nim ko xotte dafa yeme lu way def ak lu mu meunam toll ak girawali ge lu mu reey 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 man may ki nga xam mala koy bal ba mu set wecc may ki nga xam ni dooma adama bi su defee ay jaaxum ba noppi bu jéggaloo ma jéggal ko ba noppi daldi ko koy fompal
motax borom xam xam dañuy wax ni al afu ci tour yi gëna yéme la bok ndax ghufran des na la jéggé rek say bakkar waye afu ci bopam borom bi da la koy jéggel ba nopi fomp ko nak leg leg sax mu fomp ko ba nopi yëkëti ko tégal la fa lu baax motax xawma sét lu ngeen ko wala dit ban ko laajé ci guddig laylatul qadr lu ci ñaan dañi allahumma innaka afuwun afu la jëfëndiko tuhibbul afwa mo ne ghafir mi ngi fi mo ne ghufran mi ngi fi mo ne tawwab mi ngi fi waye afu la jëfëndiko allahumma ya sun borom innaka yawmid di yalla day afuwun ku mëna balé nga tay fomp la nga bal tuhibbul afwa da nga bëgg di balé ba nopi diko fomp sa sa sax fam fa ñaaw ñaaw ye nekkon nga def ay mbax ba fa'fu anni kon nak bal ma jéggal ma fompal mako lool reey na de xolal laylatul qadr ak lim ci wax ak limu reey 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 lepp gi ñaan dal moy gu ci rop go xamanteni mom lim boko wax lim ba tutina concentration boko jox lola tutina waye mbok jeli di xolal sama borom yalla tabaarak wa ta'ala leg leg day wax waxin wo xamni wallahi waxin wu daw yaram la ci bëgg baal ay jaamam قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم لا يجي مفسر لن يخني أرجى آية في القرآن خاصة للعاصين آية جي قرى يا كارلو تي دفكة قرى والي تي دوم آدم موي آية جي قل وخل يو ينتبه waxal sama jami ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim yeen jami yi nga xamni da ngeena def ay njaaxu ba eppal israf xam nga borom bi day téré israf muy eppal ci lek ci nan ci lepp même yi dagan sax islam day téré nga eppal ci wala tusrifu bu len ni eppal di yaq inna allah la yuhibbu al musrifin legi su fekke ya dagan dag li cey téré eppal wa kon yu bon yi nak mom muy waxal sama jaam ñi nga xamne yu bon ya dañ ci ëppal dañu def ci ay ñaaxuma ci girawale ki tojange ba def ci lu ëpp la taqnatu min rahmatillah bu tax ngeen delu gannaaw décourager japp nu yalla du leen jéggal deug deug mbokk yi sun borom bari na yermandi xolal ki nga xamne mom yu bax ya ci la doon ëppal ñu ne ko li nga def baxut bon da mugal man na la ca fek ke mom da bayyi yu bax ya yu bon ya ci la doon ëppal sun borom ni ko yow mi reñ ëppal ci def lu bon bul wet mukk ba shaytané man la nga japp ni sunu borom dula djéggal man duma tab aljana man yalla duma djéggal man lima def mom xawma fan la koy fompé ji man mom meunatuma bax ci aduna yalla muy dédét yoyu mom duko ken wax inna allah yalla ka yaghfiru dhunuba jami'a mbolem bakkar yépp nit yépp bawut ben lay djéggalé xol jami'a moy yépp xam nga sunu won day djéggalé bakkar yi sax kenn man nan yi bima def mom bokku ci xana muni jami'an yépp inna allah yalla yaghfiru dhunub moy balé bakari jami'an yeb innahu mumday huwa alghafur gis nga ghafur ñewna sayga mubalagha la da xamni dañ nan bu doon meuna balé mom fi la yam fi la meuna yam mune su ko romb innahu mumsul baram huwa alghafur moy ku meuna balé arrahim diko bari yermane gi ndax balé ke dandak yermane ndax xamna li nga tek def ci ay tok tok bu fekkon ku ñuy top nga yow kenn dula bal bu won ku ñuy top nga kenn dula yeerem motax Umar ibn al-Khattab ku amone fekk la ba ben way ñewé muniko ana diw sama xarit ba muniko sa xarit ba la ilaha koku nga xamni legi nan sangara la nekk ci koku de kenn xar kanam bi kenn xamatu lu muy nuru fekk xarit Umar ibn al-Khattab la way nekk ci bir Madina Umar niko boy tukki boy delu nga yegal mako ba muy delu mu dal di jël aw kayit bind ci ni sunu borom فم تنبلي سورة الغافر غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو لا تدج لا ترى لا دوما تي نك امو دار لا تي يوك با واجي ني بي سيني كومان داي امنا كوما غيسانتيل سب خريت تي مدينه بو نيوخ عمر بن الخطاب يوني نا لب ليتر مو داجي ليتر فك تي غافر الذنب
lo def ci ay bakkar bo ñew mu jéggal la qabil at-tawbi boy tuup mu lay nangul shadidul aqab way nak ku tarbugal nak di tawli la ilaha illa hu waji dafa jang lettre rek da daanu ci suuf dal di joy mu ni wallahi dhakkarani sadiqi bit-tawba sama xarit bi day fatel na ma tuup xol ay gi nim gatte xol lettre bi nim gatte waji bisniki kérok la tuup delu ci yalla bay nan sangara motax ay wax ak jëf sa bu bayiko ci xol bu dukk ci digeuntee mak borom buy ag fam jëm rek di def lamuy leggey du taxawalu sax fay feug rek duggu def lamuy leggey borom bi tabaaraku wa ta'ala mi ngi wonani doom aadama nu meuna mel wa inni laghaffarun liman taaba wa aamana wa 'amila salihan thumma ihtada wa inni man yalla la ghaffar wala ghaffar la wax damay balé di djéggalé li man taaba ci képp kutu wa aamana te gëm yalla wa amila salihan tay jëf ay jëf yu bax way nak su mustada mu tégué ci yoon wi nak yëg ni la nga doon def baxut nga dal di koy bayyi dhalika wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ sunu borom ni kep ko xamni day dan ka togn suma ne muñ balé na muñ balé waye su ko mënu na fayu lu tollok lan ko togn waye nak so fayo ba nopi nak wulbeetiku nak daldi kala togn bu wulbeetiku nak daldi eppal nak dal ci sa kaw nak ah yalla nak dana wacc nimbal ndax yalla beggul koy togn sunu borom la afu ku meuna balé la tay pompe la muy bal waye ghafur ku meuna djéggalé la mom sunu borom tabaaraku wa ta'ala sunu borom tabaaraku wa ta'ala mi ngi wax ci ay ayat yu bare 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 ci téréem bi tedd bi di wone ni nit ñi sax su fekkon sunu borom daf leen di bayé daf leen di jappé li ñuy def kenn du fi def walaw yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba yalla mo ni tokto ye girawal yi ngeen def ci ay xéeti njaaxum te ma téré len ko su fekkon dama len koy topé kon kenn du fi def Allahu akbar kenn du fi def ma taraka ala dhahriha min dab mbokk yi man daf ma yim lol ñetti melokan yu soof yu doomu adama yoré dafa jakkar lo ñetti melokan yu baax yu sun borom yoré te ñu bëd duñ ko sétlu ñetti melokan yu soof yu doomu adama yoré dafa jakarlok ñetti belokan yu bax yu sun borom yore doomu adama moy az-zalim moy zalum moy zallam zalim zalum zallam ben bu ci nek ak kefirle la ci meuna togn az-zalim az-zalum az-zallam ben bu ci nek melokan doomu adama la motax yalla dañe wama rabbuka bi dhallami lil abid mom du de façon melokan do melokan sun borom fa minhum zalimun li nafsihi kokum nit la inna al insana zalumun kaffar kokum melokan nit la waye borom bi ñew nak jakarlok ñetti melokan yu sik yoyu dooma adama am sun borom jakarlok ak ñetti melokan yu bax yu kawé in kunta zaliman فاعلم بانه هو الغافر وان كنت ظلاما فاعلم بانه هو الغفار وان كنت ظلوما فاعلم بانه هو الغفور سو نيكي ظلام اوبل nga de li nga def epna way yaangi jakarlo ghafar nak سو نيكي ظلوم اوبل nga de way yaangi jakarlo ghafur بو نيكي ظالم اوبل nga way yaangi jakarlo ghafir yenente bi sallallahu alaihi wasallam neena sunu borom yalla neena yabna adam innaka ma rajawtani ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka wa la ubali hadith bi yene ngom bokku julit yabna adam ni ey dom adam innaka yaw day ma da'awtani sa soma ñane budé yang may ñaan wa rajawtani nga dima yaakar ghafartu laka dina la bal li ngay jéggelu lepp wala ubali te duma ci fek dara duma ci fek lolou bu don ci wolof la dañan sama yoon du ci nek dina ko def te dara duma ci fek sa yoon du ci nek yabna adam ey dom adam law balagha dhunubuka anana as-sama
su fekkon li nga def ci ay bakkar dang ko def ay jall muy jall di tege ngay jall di tege suba nga jall ben bakkar ginaaw suba nga jalat ca kawam xam nga ñun non lañuy def dañuy jall di tege rek da ngay gis ko xam li mu def ci ay girawale ki tak tak boko jallon tay danaka mën na upp ngar say bakkar bo don jall di jall di jall di jall ba ngar la dem ba laal asaman sa kan mo meuna bakkar ba bakkar yi ag fofu xana nak lo yes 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 say bakkar ag fofu sa yakar waye law moy su fekkonté ni say bakkar jallu na di jallu bu upp ngar di jallu ba laal asaman sa summa astaghfartani nga jéggeluma ghafartu laka dina la ko bal wala ubali dara duma ci fek Allahu akbar yent yalla bi neena ab jaam ci jaami sun borom bi da def bakkar mu tit mu ni ay yalla defna girawali de jéggeluma sun borom ni balna la mu ni ci ëllë sa buru ci lewat defat bakkar mu ni ay yalla defati na njaxum de lama don téré la ma ko téré defati na ko de sun borom ni ko jéggel na la ci ëllë sa mu defat ñu ah sun borom gis nga ko de man day affaire bi def mu ni ko jéggel na la Allahu akbar moto ñen ci borom xam dañu hadith bi dafa yaakarlo yaakarlu ba yaakarlu gi ëpp waye bu mu tax mukk nit ci nagu ba tax fu mu tollu def ay bakkar ndax loolu man dargam te xey di la nak manam li dalay wan si'atu rahmatillahi subhanahu wa ta'ala yent bi neena sallallahu alayhi wa sallam ben way dafa dem ci Allah ba jël gileemam yeb ko ak ayif mu dem ba sol mu daldi yewi gileem gi wacc gileem gi yew ko daldi teddi no nelaw fim foré beut rek xippi gileem ga ni fess ni mess gisatuko te bo gesso nday jor ak chamagn ci ndand foy foy la nek ndand foy foy moy Allah bo xamni ko nan ey kay walu ma sax doko fa gis ay garaba ki njaay Allah rek nga fay gis nga xamni mom sax alkande dik na neena waji ju xol nday jor xol chamagn gisut fan la gileem gi jaar mu xol nday jor xol chamagn xamul fu meuna jëm mu xol nday jor xol chamagn gisut ku ko meuna wallo legi lu fi dess tokar de ndax du barab buñ nan ay nit dañ fay jaar ba nga yaakar wala kon nak tokar de neena waji dal di lalat ak laltom bam jek teud jakar la ko sama ci di xol di xaar de ndax fofu mom ndox mom yoron dem ja gelem ga lek ga dem na ca gelem ga ku lay romb ku lay walu yaakaro ko fa kon nak fofu mom yaakar de do nga fa dess neena waji fi mu toge non di gem ak xepi ak xalaat ak nan lay di ak mar momay ray ak lek mom faso yoy nga xamni bu nit jaxle mo koy dikkal neena fofu mu xawé xap beut rek xepi rek dal di gis gi len ci xam ngeen doomu adama lek lek day wax ay wax yo xamanteni bu fekkonté du won njumté wala contenté gu upp wala bok djumlu ko ci da koy genn ci l'islam amna ben way bu mama sawo ñi waxtaan ni ma xam nga diw mané ko ah diw da mel ma ngom ñoo nek ni mu ni ah yalla di xana mënut lool xam nga wax joju wax ju upp la man xam na ni kiko wax djumlu ci manam contenté bu upp manam affaire daf ko bet bet ba da ko jugé kaw ni yalla di mënut lool wax joju wax la jo xamné bu fekk ko nit ki da ko ci djublu wax ni da kay genn ci l'islam waji mu daldi contane mu ni ay rabbi yow sunu borom man de may sa borom yow yaay sama jam gem na ni nak may sa borom man da lam bëggon wax moy gem na ni man may sa jam tigi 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 yaay sama borom tigi tigi muni yow yalla nak bis ni ki tay nak gem na ni tigi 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 may sa borom Allahu akbar qala yin sallam ci yermade ji muni akhta min shiddati alfarah muni contenté go upp moko taxajum yow yalla man may sa borom yow yaay sama jam lolou mom upp na lol sax upp na lol waye nit bu contenté lele man nay jaxay dem rek yeenent bi xol misal bi gis ngeen misal bi ni mu porté muni yalla mo gëna contane ci jaamam bi tuup ko wajjoju wajjoju da contane ba akhta min ci deugul farax neena contantem gogo bu ko raw la yalla yi contane su fekke jaam bi dafa ñew pour tuup ci subhanallah rayna téméri bakkan yu manké ben ñu ni diété way mu doli ben muy témér ma nga yaakar ni nak deug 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 lo tilim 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 defa go lolu mom ba defa go lolu mom deug deug na ci yaakar xana rayé go sax ben bakkan bay wax ñaar ba ñett bay ag ci témér xana leneen lu lo fi def lu bakkar ben bakkan boko faté mel ni fat nga wa aduna yeb way khul si'atu rahmatillahi ala hada alqatil waji dal di dox mom yag na xelam dal dem ci tuup mu ñew ci ben borom xam xam laaj ko borom xam xam bi ni ko yow kay mëno tuup ba ap la be jam ko to sun borom bo xamne da naka xam xam ba bari mu ni ko yow kay yalla dula jéggal
moy borom xam xam yu soxor yi nga xam danaka buñ la yaakar lo dara ci yermande yalla mu ya comme xam bo xese décourage japp yépp yaq na gëna yaq rek mu ne ko yow kay comme doko fekke dal di koy ray momi waye dañuy wax ni narul ghira sawaras fiira ngeug bëgg yalla bu xese tabbi ci taxol même boko teurele mu nelaw boko tap tapale da yewwa waji delu keureum toga dal affaire bi yëngalat ko mu jugal wër bañ tektal ko ak borom xam xam bu am fiq mu laj ko mu ne ko mun yahul baynaka wa bayna tawba sa digënté tuub kan mo ci mëna dox mu ne ko ni ngay def pour tuub moy gennal dëkk bi fa inna ardaka arda su'in fi nga dëkk nit ñi duñ nit ñu bax duñ xemam lo nit takal say bagage nga genn dëkk bi so genné dëkk bi dem ba dëkk sangam fofu ay nit yu bax ña nga fa nga tuub fofa nek fa continue sa jaamu yalla waji takki bagasam ak kaka deugusam dal di genn Allahu akbar bamu genné ba tolok yoon wa ci digg ba ndeke fala aw fanam jexé malaka mi jël ci ko mu faat subhanallah sun borom yamal ay malaka ñu joggé ci sawara sa ci mbugal malaka yi mbugal mak malaka aljana ya kenn ku ci nek japp ni ki mom sawara la wara jëm ñi japp ni aljana la wara jëm xëccoo bi melni bu lako kenn waxati sun borom yamal am malaka mu len atté waye yalla ci yermandem ji daf malaka mi nimuy atté moy fa nga joggé moy dëkk sangam fa nga jëm moy dëkk sangam fi nga nek moy dëkk sangam yaangi digg bi ñu ni nat leen fa la gëna jëgé xam nga bu gëna jëgé fam jëm tuub la gëna jëgé bu gëna jëgé fam joggé moyam doon def la gëna jëgé yalla neena subhanahu wa ta'ala mu wax ci yermandem ni e yow suuf si talalul nga yok moy fam joggé yow suuf si lemul nga kep moy fam jëm te xam nga lolu su amé kon fam jëm lay gëna jëgé néna ñu nat gis nga biñu naté li mo li c'est vrai li xam nga li ku ne xam ni li mo bari dara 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 bu ñé les 50 km la li 50 km ñu ni 50 plus c'est vrai ñu ni malaka yërmu di jël leen koku dal dugg aljana ba'da an qatala 100 nafs téméré bakkan yalla xam na ni boy xol hadith yi ñew ci mbirum tuub ak ay yi ci ñew xaw tuuti kon rek bo moytuul bu la yalla dimbali wul sax da ngay ba di bëgg naago waye nak mbir mi naago de da naago de bokku na ci ay yi nga xamni man damay wax ni sa sumu ko déggé wala ma jang ko wala ma gis ko wala ma diko nafar wala ma gis ko ci tafsir ay ji dal da na ma taxaw lool ay yoon nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم عجيدي ينما لول yimna ma lol way lima gëna yim moy lim tambalé nabbi ibadi informel jami xamal leen manam man dama ci dégg ni ko ndekete mbir mi borom bi tabaaraku ta'ala yene gum ko yene jami dafa ag ci mbir mi nekul wax leen ko nekul nan ko yek way information bi dafa wara jall ba ëlëk kenn warta taxaw nan man lutax jëtuma ci yeen mande ji moy dama yegul won yef yi muni nabbi xam ngeen naba moy xabar nabbi ibadi xabar la jami joxe la information bi na jall nako ñepp yek bu kenn yeguma ko wol lu ñu yeglé mu ni anni man yalla ana al-ghafur ar-rahim falé kat yépp ma ca man ndax ma leen bind ar-rahim ñi jéma jaay am yërmande ñepp ma leen ëpp yërmande ndax ma leen bind nabbi ibadi xamal jaami leen anni ana al-ghafur ar-rahim ku mëna bayu la té mëna jéga wa anna adabi nak way sama mbugal nak def wala adabul alim ndax ay ji li tax mu yéme moy daf la yaakar lo ba nga nar fa jaaré ëppal mu nga la baat la nak ndax nak andak nak wa anna adabi bis bo sak dane na gumbugal tabbi ci sa kaw nak wa la adabul alim bugal mit lay don bokk julit al ghafir wal ghafur wal ghaffar wal afu wat tawwab juromi tur yu bokk yo xamni ci ben yef lañ xotti ko lolu bari wut lum dajji ci turi sun borom yi tabaaraku ta'ala lolu nak sabab lay don ci gëna yokkat sunu yaakar ci sun borom sabab lay doon ci lo meuna def ci ay girawali daw tout te xamni ki ngay jëflanteel mom balaté rek la bëgg mom da ko bëgg sax nak tuhibbul afwa mom da bëgg sax nga def ñew jéggal ko suñu borom ba muy wax ci suratu furqan te jeexintal ba ñi nga xam duñ bokkaale yalla
duñu ndialo duñu def nangam duñu ray bakkan duñu kuko def def nga musibe de ha kuko def def nga musibe yalqa asana da nga dajje mbugal de yudaf lahu alazab yawm alqiyam dina la mbugal ba fulku ba nga tik wa yakhlud fihi muhanan te fangay sax ñu dala toroxal mutaki illa man tab bam diskutu xolal bokale ci la ray bakkan ci la jëf yu bon yëpp dajena fofu bam diskutu bo tuubé te deug muné fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat fa nga jaaroon di def girawali yépp falay romb fompal lako ba noppi remplacer lako lu bax lolou mom sun borom rek ko man motax mbok julit ci bok na ci jeexintal yi nga xamni tour yi da koy def ci doomu adama moy sa bu xeyé rek bëgg gi nga bëggoon sa borom da wara gëna yok ñi am yermane moko ci yow sa bu xeyé war nga yéssal sa tuup jëm ci sa borom ndax bokku julit di bakkar day ah ki man na bala de way bakkar day delo gannaaw de day wañi wërse day juruk lendeum day tax ngay yaakar muy tass di lijeenti di soti tera nga daw ba ci ron xarantay tank do meuna seug for ko dekk bo jëm di ko jup way do fa meuna yegg di nga tak bay saxar di nga saxar de way do ma sa tak di nga gis ay galankor sa digeenti ak sa borom ay waw wawi xol leer gi doxone sa digeenté ak sa borom dana coupé relation ak neex neex bi jamm bi yek ci xolam ba tax mu contane ci nek gi yalla nek borom dang koy manké teyit sa wërseug leg leg man na kep wañé ko ngir wërseug wi inna ar-rajula la yuhrama ad-dam la yuhrama ar-rizqa bid-dhanb yusibu abi hurayra neena yonent bi neena sallallahu alayhi wasallam nit dinañ ko xagn wërseugum ngir bakkar bu mu def abi hurayra muni mo taxit am loy wala am tan sax ci bir kafam ci bir tagam ñi ngi su boxul doomu adama nan seen bakkar yu bari yi motax sax newet bi baxut wala taw bi waccut ba tax sunu wërseug bi tambalé wañé bakkar li mëna jur ci ay galankor dafa bari torok mako ci nit waye sa bo tuubé borom bi tabaaraku ta'ala fankal lako fompal lako kon bokk julit nit ki nay ñaan ci turi sun borom yi al-ghafiru wal-ghafuru wal-ghaffar wal-afu wat-tawwab ci juroomi tur yo xamni ñepp ñi ngi xotté ko ci benn barab sa bo defé bakkar قال جبريل والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون gaay nga xamne iza fa'alu fahishatan buñ defé tok tok aw zalamu anfusahum wala ñu ton seen bop zakarullah dañuy gaaw fatali ko yalla deug deug ku toll ni sun borom ak lim la defal ci ay teranga ak fim la fété nga xamne kenn fété wu la nga xamne tay ji limay faral di wax naan kep ku tixit ma nga seené da nga yaakaane yow la fi yalla nekkal da ngay dégg ku ni man kay limay yalla defal defaluko kenn lolu da naka waxi ko salim rek parce que yow fim nek ni bo limon da ngay japp ni yow dong la fi yalla nekkal amna keneen go xamni wallahi lo xamni ko yalla defal nga fatte bi sunu waram subhanahu wa ta'ala nonu mu mel ci yawna sa bo defey bakkar aw zalamu anfusakum wala nga togn sa bop mune zakarullah dañuy fatlikou yalla li jadu de nit ni yow bu la defalon yenn teranga yi nga tollu ci wut metti mu wutal lako nga tollu ci samp keur mu takal la jabar nga tollu ci am keur mu tabaxal lako ba pare wutal la liggey ba pare soxla so am mu taxaw ci bo febaré mu nekk ci sa tegg ki di japp na ni ngoré goré ak ñité bu amé ko ku lenn luko nakari do ko def lenn luko neex ci lay dekk sunu borom ni zakarullah da nga war fatali ko sunu borom fastaghfiru li dhunubihim gaaw dem tuubi mun mo may yaghfiru dhunuba illa allah kan rek moy jéggel bakkar ko sunu borom waye nak bokku na ci mandar ga yeey di wonane nangula wala yu surru ala ma fa'alu la nga defon nak dang koy bayyi nak mom amu def di defat nak mom kon bokku julit ji no nga ñaan suñu borom tabaaraku ta'ala ci turam yu sel yépp nak yépp bi asma'il husna wa sifatihi al-'aliyya ya nga xamni moko xam mom denc ko xamaluko kenn yam xamal yonenti yalla am yam xamal gaayam yu baxé yim wacc ci téréem bi lepp tur wo xamni tur wu sel la bu ci nit ñaané mu nang jappu nak ci tur wiidi al-ghafir wal-ghafur wal-ghaffar wat-tawwab wal-afu ñung koy ñaan suñu borom an yaghfir lana dhunub wa yukaffir 'anna sayyi'at wa yaghfir lana dhallat yalla nu borom bi jéggal suñu bakkar
nongi ñaan suñu borom tabaaraku ta'ala ñim mëna sétalé ab jaamam ci ay bakkar ba melni bis ba ko ndayam juré won yalla nako borom bi defal xéti jéggal yi nga xamni suñu borom da koy sédalé waxuma la ci guddik tay gi waxuma ci ramadan bi dédét waye ak ñi nga xamni guddik tay gi ci guddii toli la bokk guddik tay gi ci guddii toli la bokk teyit ci guddii yaakaralu yi la bokk timi tek ci su fekke mom la fiha yufrahu kullu amrin hakim su fekke nekku bis bam doon yufrahu kullu amrin hakim mbollem li suñu borom di jéggal di sédel ci jéggal ci atmi yalla nañu yalla defal awfaral hadd wan nasib fiha yalla nañu borom bi jéggal bakkar yi nga xamni wess na ci at yi wess yépp yalla nañu borom bi jéggal ci bakkar yi nga xamni ñu ngi koy defa gun ko waye buñ ko defé borom bi taw xirtal lu ci tuuf te buñ tuubé ñu jéggal no ngi ñaan suñu borom tabaraku taala lepp lo xamni ñu ngi koy def té mëna sabab ay gak gak suñu digënté ak mom yalla borom bi musul ñu ci tabaraku taala allahumma innaka afuwun تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم جواد عفو غفور غفار تواب رحيم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين